mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokk yi jàkkaarloo ñun di seetaan seen YouTube bi di BND production Bathie Massamba ñu ngi leen nuyu nag ci seen émission bii di fajtal nag buñ ko waxee yaakaar naa xel yëpp war naa dem ci maanaam feebar faju wala jaaxle defaru kon tey nag seen émission fajtal nag ñu ñëw fii ci Diamaguène Guy Diacksao 2 fekk si fii Serigne Mbaye Sall jëwriñ kon rek dañuy tàmbale rek ak Serigne Mbaye Sall jëwriñ kon mu wax ñu tuuti rek kon ci wàllum ndomba yi am solo yi muy defar jëwriñ kon ñu bàyyi la rek nga daal di présenté rek nuyoo wax ak jaam ñi nag ci wàllu ndomba yi nga xam ne nii yaa ngi koy defar ngir askan wi man see jariñu bismillah auzubillahi min seytaan rajim auzubillahi kalimatullahi taamatullahi min sari ma xalaq wa min sari jinni wal ins wal seytaani wal xayni wal fami mbokki julli mbokki taali bi ñu ngi leen nuyu kenn ku nekk turam sant ak santam di leen jégalu baax a baax di baalu àq ñëpp di ñaan yàlla suñu borom jégal suñu bàkkaar yi na bëgg feeñ di ziare ñëpp di ziare Serigne Bathie ñu ngi leen ziare baax di ziare waa site bi yëpp rek ak waa télé bi ak waa rajo bi yëpp rek ñu ngi leen ziare baax a baax waaw mel na ka da ngeen a del si tey ci ñun ci daara ji di ñëw kii ci li ñuy yëngu di jimbale jaam yi mu mel na ka tey dañoo njëkk a dugg ci wàllu ndomba yi nga ñu njëkk a laaj waaw ndomba yi de sàmba bari na ndomba moom yu yéeme ndax ndomba moom dafa bari façon yu bari yoo xam ne bu ci nekk la muy dox ndax ndomba yi dañoo gën a kawente ndomba yi bu dee ñiy tukki am nañ façon ndomba yoo xam ne boo ko takkee fa ngay liggéeyee bu la neex yaa fay doon seef waaye nag niñ koy defaree dañ am na ñoo ñu koy nangoo defal ñu ko nangul defal ndax loraay nga lañ ci bañ bu ëllëgee foofee am na ndomba yoo xam ne foofu lañ ci yem ba am na boo xam ne bayre tubaab lay doon bayre lu yàlla bind lay doon lu yàlla bind la lépp mi ngi ci biir kenn am na adatam boo xam ne ci biir lañ ko dugal am na ci suuratu yaasin boo xam ne miim yi xam nga suuratu yaasin boo ko xoolee 309 miim la yaakaar miim boo ko ubbi am na loo ciy dugal ak adadu lépp lu yàlla bind ndomba googu am na maanaam dañu junj ndomba yi rek am na yoo xam ne wàllu mag lañ ko tudde wàllu mag moom ñu bari xam nañ ko ndax bari na ñoo xam ne demoon nañ guerre 14 18 ak 39 40 ñu ci bari yoroon nañ ko wàllu mag la ndomba googu mooy boo ko takkee maanaam ci wàllu musiba ak seytaane ak balak fetal ak yi yëpp da koy kii pare de am na ci boo xam ne ñaari façon la benn bi day xëcc wàllu wërsëg di dàq seytaane di la aar ci wàllu lam ne cat ak lépp moom daal lépp la lay aar ci lépp la lay aar ci ndomba yooyu yëpp na ay juróom-ñaari gawar am ndomba yoo xam ne pour wàllu fetal kese la ni ko pour wàllu fetal kese la wàllu fetal la fet boo ko takkee moom bu ñu neexa sax am na ñu bari ñoo xam bu ñu koy defar dañ la koy essayel da ñuy jënd ganaar wala nga jënd jur ñu takkal ko nga essayé waaye boobu moom bu ñu la ko essayé boobu dafa xaw a seer na trop ni ko seer na trop ndomba yi daa bari na am yoo xam ne wàllu njaay la commerçant yi gis ñu leen di wër seen place boo fa demee fekk nit ñi wër leen di ñëpp di naan jaay ma ndomba googu lañ jor ndomba gi am na ndomba ànd ak càngat loo xam ne da nga ci sangu juróom-ñaar fan li ci da nga koy taaj di ko di woo maanaam loo jaay lu ne foo nekk moom nit ñi dañ lay wër ndomba gi boo ko takkee foo nekk nit ñi dañ lay wër ndomba googu am na waaw léegi adresse bi léegi ñu ngi fii ci Diamaguène Guy Diacksao boo ñëwee ci guy gi boo jógee Diamaguène da ngay jël kalandoo yi jëm Thiaroye boo wàccee ci guy gi boo taxawee foofu ci jàkkaarloo penku bi am na kër gu am antenne bi te am boutique gu soow bi ñoo taxaloo boo woote ci numéro téléphone yi itam wala foofu laajte mbay jëwri rek ñu wan la ko borom kalandoo yeeg ñiy jaay foofu ñiy defar daal ak borom revenu yeeg yëpp foofu fi laajte foofu daal daañu la ne mbay jëwri mi ngi fi waaye léegi numéro téléphone yi boo bëggee woote mën nga woote ci 77 420 52 03 77 420 52 03 ak 76 627 99 95 76 627 99 95 boobu moo am yaakaar naa WhatsApp bi boo ci wootee rek da nga ñëw jot incha allah rabbi